xana ko doon julli ji juma ba heure juma ay passé loy julli ji may laccé kon julli ji taxula jogé te yi nga fi fekk ñolo mak man la jur jur ñu la mak dakla jang te mëno leena nax dakla politique fouf bañuy politique juddo sank jeng ngeen délégation Ablaye Wade 30 personnes bi fiñé liñ wax won ma jël Ablaye Wade omat ko ñu dem ba ci Senghor ci Somali ñu wax ak mom te yeen ñepp to ngeen ci ziyara ba Kaolack may indi Ablaye Wade mané len ku bëgg président la République ëlëk mi ngi ni amnañu ko féké fi amna ko féké rek yëkul solo to bobu xamu ñu won né dana ko nek kon nak su féké né démé non nonu c'est pas parce que yow da nga tan nek am kankuran ke ñun kankuran gogu duñu japp dedet ñun bënd bi suñu won neew ci doxalal yoon waye dem ci jakk nit ñi luñu fa nekkon di way ay way iblis fuñ koy wé ci kanam maam alaaji lutax debul ziaré ju maam alaaji da fay fonto wa keur alaaji abdoulaye niass lutax kërëm ji nañ ko ci Touba mu bëgg dugg pour siara ñoñu bañ ne ko ba señ bi genn mu ñëw fi rombu Alhaji Abdoulaye ak khalifa ñax taxaw sax ne leen fatiya te yalla mo wax ne alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir kon ziara ba warna ndax hatta jako yalla tek hatta ndare il faut ngeen siara waye ñoko do wax nañ siara sax dafa melni deggu leen dof non il faut arrêter ça yefi kankurang la